sama paate sama paate sama paate ci lingaari bayda mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu. laata nuyoo bi ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñ borom bàyyi ko fi ba li mu yéenee liggéeyal Sëñ Tuubaa mu defe ko ni mu ko soobee. di ñaanal bu baax Sëriñ Cheikh Fat Sila Njaay suñ borom bàyyi ko fi moo rakkam yépp ba li ñu yéenee liggéeyal seen waajur bu baax di sëñ mu paate ñu defe ko ni mu ko soobee. di ñaanal suñu waajur bu baax wi toog ci suñu ginnaaw di sëñ Abdoulaye Sylla ba naal bi nga xam ne naal na ko ci toolub lislaam bi waaye naal ko ci toolub sëriñ mu paate bi ni mu ko bëggee defe népp mu defe ko noonu. di ñaanal suñu mag ju baax ji ci ginnaaw di sëriñ Mouhamadul Kara Sylla mi nga xamante ne bii moo toog ci suñu ginnaaw te taxawaay boo xam ne mën na sëkk li mu doon moo rakkam yi nga xam ne teew nañu fii ñëpp ak ñi nga xam ne ñëw nañ fi ba dem te di ay rakkam mu am pas-pas bu toll ni suñu waajur wi doy na ko sëkk doy goo xam ne lépp loo xam ne yëngal na ko mu woo ko teg ko ci loxoom loola mu saytu ko ànd koo rakk yëpp ba ni ñu ko bëggee mu amee ko ni ñoo ngi koy ñaanal bu baax. di ñaanal mbooleem ku fi teew ak noo fi mën a teewee moo xam wëllëre nga wala ngay xarit wala ngay ab taalibe ci kër gi wala ngay ab soppe wala ngay dëkkandoo kenn koo xam ne teew nga fi ñoo ngi ñaan ci barkeb borom diwaan mi nga xam ne mën na ko ak ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ñemewul bor dafa am pay sa tànk yi ñëw ak sa tànk dellu ak lépp loo fi yëngal yàlla na ko suñu borom def aw yiw te yàlla na la ko yàlla fay ak sëriñ bi. di am mbégte bu baax kaddu yi ñuy yëkkati ci kanam suñu waajur wu tedd wi ak kanam suñu mag yu tedd yii dañ koo def ci kaw ndigal ndax sëriñ bi day jàngale ne bu leen jëf dara lu àndut ak ndigal buñ la joxee ndigal nag da nga koy jëfe ndax ndigal moom caabi la su ëppee du ubbi waaye su yéesee itam du ubbi kon loolu moo waral ñu yëkkati fi kaddu rafet na loolu itam ñu teew fi yëkkati fi kaddu ci suñu kanam mag kon loolu moo waral kaddu yi ñu fi yëkkati waaye ñun jàpp nañ ne ñoom suñu fi teewee dana diis lool ci nun ñu yëkkati suñu kaddu ndax sunu xol ak sunu xel day sedd ba day fees ba daanaka dootuñu xamante lu ñuy wax te bu sa xol feesee xol ndab rekk la bu feesee tuuru kon nag noo ngi ciy sant bu baax te di ko ci gërëm ak baaxam ak bëgg ak rafetalam moo waral mu jox ñu ndigal ci ñu yëkkati kaddu yi noo ngi koy ñaanal bu baax nag ndax gis nañ nun ñëpp mbooleem ku aju ci lu sant Sylla gis nañ fi mu teg suñu waajur wi ak fi mu teg waajuram yi di dégg seen ndigal di déglu seen ndigal lépp loo xam ne joxoñ nañ ko wala lépp lu seenu bëgg mu ànd ak rakkam yëpp fas yéene loola mu defee ko nanu ko bëgg kon noo ngi ñaanal suñu waajur yi ñu yàgg fi waaye di ko ñaanal moom mi di ko ñaanal ay rakkam saay bu ñu gees suñu waajur yi geesoo gis ñu seen ginnaaw ak mbooleem taalibe yi ndax taalibe yi kat ak sëriñ si taalibe yi leen fi bàyyi waaye taalibe yi sëriñ si leen fi bàyyi te taalibe yi mënuñoo dem bàyyi fi sëriñ si waaye sëriñ si itam mënuñoo dem bàyyi fi taalibe yi kon ñun ñëpp yàlla nañ fi bokk yàgg ba lépp loo xam ne yéene nañ ko ci aw yiw yéene ko liggéeyal Sëñ Tuubaa yéene ko liggéeyal borom diwaan ndax kenn ku ne am na tool bi ne kenn ku ci ne am na ci sa waar ñun nag sunu waar mooy borom diwaan kon sunu waar woowee ñun ñi koy bay sunnatu